So dem ñibi atale ko uma ko ko ne ñu ngay ya jino bu yo bim deme ñibi nak mune man gis na ginné yéré ben la benen dënd diko tegg na lolu neena trop ñene lolu neena trop ku nga fe ku ñaa du mbé kecc ko ye ñe du ñu mbé fo ci wono ñene gis na dënd yépp nañu bindo dégg na tamen nañ koy teggé dama bëgg ko mba fe ko mba fe mom bëgg na légui bu fana ka okala ñu jangal lool nonu limu gis ñu jangal len ko ya juñu sa bay yaatu ñu defar ñetti ndënd yoy abé u la ka ma duñu fa ci wala mu commencé di len jangal ñu koy teggé ñu wa do nga ka ci ak ñu koy fecce tamit ay u la ka la ñu commencé di len ko jangal ba jangal len ko a fola yo muya ko kotoba ko kotoba kotoba moy manam dudul jeex wala yo sa fe ko wulile ko kotoba wulile ko yande joglen moy manam joglen kotoba jogatina ci fi moy wulile wulile yande wala wulile ko dina foli wulile yande wulile moy tegg dina jogna fi fi wala bo ma ce may yende commencement bi fofu la yi nga ko fana fa ko ko ka sa dino fe bo fa dugu tamit jele ko ci dinne yi bo o kotoba bobu nak o de ba wu fe ya harsha mo fi nek batay bo wa tokoro bo fo lo tokoro bo tu mbad don ci ko mi pa yi ndeki niñ ko dan fecce ani ci 60 ci ni mu mbad don ci ko mi ak xalé yi legi niñ koy fecce ke lewu te amna différence du ben Go up, go up, go up.